xatal bu leen diglu benn kàcckat ci dëkk bi ak benn fenkat ak benn yàqkat Pastef Touba sëñ Ousmane Sonko la ñuy topp ñu kenn Touba ñun Ousmane Sonko rek lañ fiy topp. gars yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar seen frère Ndiaye Touba damaa gis nag ay boy yu dëkk Touba ay benn journaliste la Touba la dëkk mooy Mamadou Mohamed Ndiaye mi nga xam ne moom daa noonu lu bokk Pastef la ko noonu waaye nag dinaa la xamal ne di nga noonu Pastef ba fekk sa waay jur wooyu Allah yow mal xiyaam te doo man ci ñun dara. gis naa nag yenn booy naan 1000 francs yi Ousmane Sonko yoote damaa dëgër la damaa ni nii ñun de dëgër la buñ dëgër la buñ den yalwaani di ko jox di leen ko def léegi laa romb benn waaye maama jëndal ma café ma ne ko ndigal lim matagut bu ndigal lim matee laay jëndal a café képp ku may laaj na fekk Seydina matal ba noppi ma doog laa jox man foofu laa nekk waaw heureusement nag ba mu laajee 1000 francs ñun soppeem yi nee na ñun xale yi nee na ñun 1000 la ñu laaj man junni laa ko yónnee te bu ma ko fekkaatee Dakar Arena danaa ko joxaat 1000 ndax 1000 yi da koo tudd waaw junni moom tudd ko waaye man junni laa ko jox te danaa ko dolli 1000 waaw ku bëgg a dëgër la nag yaa xam ku tànn dëgër la ngi noonu waaye daal yéen ñi jabuli sek naan sama 1000 francs yi nii téye leen laaju leen de seen partisans yi la laaj ak militants yi Pastef la laaj waaw mbir nag bu fekkee sa yaay bokku ci sa baay bokku ca bokkoo ca bu nuy laajte boo joxul war ngaa mën a ut sa làmmiñ yow Mamadou Mohamed Ndiaye yow mos ñoo laajte ba nga joxe te ñun ñu ngi joxe li ñu dajale di ko joxe mosoo koo gis ku koy joxe te ñu ngi koy joxe ba nga dalee wax yàgg na waaye mosoo am benn résultat boo nee nag rangoñu baadoolo dina siim ci rey buur dangaa naa féq waaye xam nga ne ba rangoñu baadoolo dalee siim ci rey buur yàgg na barki démb Macky Sall rangoñu baadoolo moo doon siim ci rey buur ba pare buur wëlbati ko di rey baadoola yi di tëj baadoola yi di génne baadoola yi nga ne patteeral ca baadoola yi nga bokk ndax famille bi nga bokk mel na yow yaa ci bëgg doon baadoola waaye ñëppi baadoola ndax maa ngi ñëw ma dëkk fii ci Touba damaa bëgg nag boo jabali sa nga teel ñu sa bopp sa gimiñ googu ubbeeku googu ne pont national ñun lijjantiwul la yaa ngi ñuy jabulise président Ousmane Sonko li mu laaj dana mat Dakar Arena dégg naa nag Ndeye Fatou Ndiaye moom mi nga xam ne daa rusa wax lu ko leer mu ne kenn mësu faa def affaire politique Ndeye Fatou Ndiaye 2019 fu ñu investir Macky Sall 2019 du Dakar Arena da nga ne kenn mësu faa def activité politique fu ñu investir Macky Sall 2019 Ndeye Fatou Ndiaye sa xarit Ndiaye Touba wax ak yow de deel wax lu la leer da nga ne am ngay doom ak njaboot comme que da ngaa rus sa njaboot rus say doom da ngaa war a rus sénégalais yi yéen booy yi dëkk Touba nag ku ci amul ku ci mënta dugal ca numéro ba kuy dem boo mënta dem yaay booy maam rek joxal kay dem mu yóbbaaleel la man Ndiaye Touba maa ko wax lu yàlla yaatal kenn du ko xatal bu leen diglu benn kàcckat ci dëkk bi ak benn fenkat ak benn yàqkat Pastef Touba sëñ Ousmane Sonko la ñuy topp ñu kenn Touba ñun Ousmane Sonko rek lañ fiy topp